Seydina Omar ibn al-Khattab mbokk histoire bu yéeme subhanallah mus na dem ca Dimask mooy Damas mooy capitalu Syrie jamono ji ba mu demee ca Dimask mu fekk fa benn màggat buy wër di yelwaan mu laajte kii kan la ñu ne ko kii de ci nasaraan yi nga xam ne dañoo war a fay jizya impôt ñi nga xam ne dañoo nekk ci suufu jullit ñi war di fay impôt ci ñooñu la bokk daan na fay impôt nag ba magal te daf xaw a yor njaboot moo tax muy wër di yelwaan Seydina Omar daal di mer ndeysaan mu ne gouverneur yi ko fa toogaloon fayeeku ngeen ko impôt di ba muy nekk waxambaane ba màgget xanaa ngeen war koo baal subhanallah mu dal seen kaw mais Seydina Omar dafa dem ci baytul maal mu daal di fay jël alal ju bari am na ñuy wax ni luy tollook ay téeméeri dirham ndeysaan ba Seydina Omar jëlee alal ji jox ko ba noppi teggil ko fayuk galag gi maanaam impôt bi subhanallah moo tax ñuy wax ni diine l'islam nangam sangam diine terroriste la nangam sangam dañoo xamut non seulement kii du jullit te liñ koy fayeeku jamono jooju shariatul islamiyya moo ko daganal waaye yërmande ak Seydina Omar mayu ko ak xolam gu yaatu mayu ko muy fayeeku màggat boobu ndeysaan mu ne bu leen ko fayooti ba noppi mu yëkkati alal ju bari jox ko te kooku nekkutoon jullit bal lañ ko doon fayeeku daf ko war a fay subhanallah lii mooy diine islam ñii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam defar lu mel nii laa la waxoon ci jéebéer bu jigéen bi ñu indiloon yonent bi ndeysaan ba yonent bi ne bu leen jaayati benn doomu jéebéer bu leen tàkkale ndey ak doom ci jaam ñi téye leen ba keroog ñuy jot wala ngeen goreel leen waaye bu leen tàkkale ndey ak doom l'islam yàgg na rafetal jëme ci ñi nga xam ne bokkul ak ñoom diine moo tax manipulation yi ak diabolisation yi ngay gis tey ñu koy teg ci kaw diine l'islam ñenn ci jullit yi nga xam ne meluñ nañ war a mel xamuñu valeur ak yërmande gi nekk ci biir diine l'islam rek ñoo koy waral subhanallah nii la jullit ñi meloon ci yërmande ci yaatu ci ñi nga xam ne bokkuñ sax ak ñoom diine wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu